d'accord dañuy dem ci waxtaan bi direct. tey dañoo xëy yow gis Wally Seck ci semaine bi annoncé woon ne day génne albumam. album xippil xool. tey 26 mu génne ko. ci quelque temps rek Sidi Diop moom it génne albumam. tudde ko gis naa. mu mel ne ñaari titres yi niroo na trop ci album bi. waaye li ci gën a indi coow. gën a indi buzz ci internet bi mooy li ñu koy waxtaane ci depuis suba ba léegi. dana niroo ay titres yu nekk ci biir album bi. parce que Wally dafa way reprendre benn son Youssou Ndour. Sidi Diop reprendre même son bi. Wally reprendre son papaam. di Thione Seck. Sidi Diop moom it teguwaat ci. te lu ko jiitu gisoon nañ Wally génne benn single. ci même heure bi Wally doon génne ci heure boobu la Sidi Diop génne. te ñoo niroo même texte lu way. loolu ban jàngat nga ci am. man dama naan alhamdulilahi rabbil alamin damay sant yàlla bu baax ndax dama doon nelaw su ma benn boy bu tudd Papa Gendeng ñëw ba ci man ne ma waa yow yëg nga concurrence bi am ma ne ko ban concurrence mu ne ma Wally kéem bi génn na Sidi tamit génne ma ne ko mu ne waaw mu taal sama téléphone taal connexion ma gis affaire bi ma gisee affaire bi taj bon li ma mel xam mooy lan Cheikh Sidi Diop xale nga un petit conseil quoi nga dégg kook nga ñàkk koo dégg sa nit yi dégg kook ñàkk koo dégg c'est à vous de juger yéenay xool ba xam li ma wax man Sidi Diop xale nga yàlla def na ni mën nga li ngay def sa entourage ñi nekk sa ginnaaw du ma tudd kenn du ma balaame kenn mën nga li ngay def jëlal sa yoon bopp li ngay yàqal du la defaral dara barki Serigne Saliou boo duggee ci net bi seen coow bu njëkk ba yaa ngi gis maa ko fi waxoon fii Xaas TV ne coalition bi ànd xeex Wally Seck la tudd coalition ànd xeex Faramareen bi xam nga bu njëkk xam nga bi ma fii njëkk a ñëw dama ne coalition ànd xeex Wally Seck mais léegi coalition ànd xeex Faramareen bi la maanaam Faramareen bi ñoom Mandiaye ñi ngi ci keneen ak keneen ñoom Bambali ñëpp a ngi ci. man les musiciens Sidi kii Cheikh les musiciens ñaar ñii ku leen laal lan ku laal Titi dootoo ko defet ak koo mun a doon ci mim réew ku laal Titi ak koo mun a doon ci mim réew dootoo ko defete ku laal Wally Seck ak koo mun a doon ci mim réew boobu moom bu kii lay njëkk a coow sax man may doog a ñëw di coow. bu ko neexee am na droit kii way mu way. mais xoolal lii dafa ñaaw mais il n'a qu'à travailler na dem gars yi nañu liggéey. man du ma ko blâmer li nekk ci ginnaawam laay blâmer c'est un frère staff bi ñi nekk ci ginnaawam ñëpp ñi nekk ci ginnaawam di ko dooleel ñooñu laay wax c'est un jeune frère mën li muy def il n'a qu'à travailler tu vois mu bàyyi ñi koy tegloo bët di ko tegloo bët diw mais pourquoi. mais est-ce que dañoo gis ni yoon boobu moo ko gën a gaaw a mën a. xam nga ñu bëri dañoo jàpp ni Youssou Ndour ak Wally Seck y a un problème. mais seetaanoo keroog DJ Boubs ak Youssou ak kii Wally Seck Bouba Ndour ak Wally Seck ndeysaan Wally da doon yàkkam sax pour dugg biir kër yu léegi Wally def na lii rek moom it foog ñu jéemloo ko mu génn defaat lii yu gën a am intervention léegi sénégalais yi dofi ne non yu wa def lii mbala Wally moo kii nu mu tudd yu léegi ci Sidi la far ak yooyu fekk demeewul noonu nga ñuy jouer jeu sénégalais kenn mënu koo nax te réew mi yàqu na. muy musique beeg showbiz beeg ñàkk a wax dëgg beeg mi ngi tas réew mi man du ma tudd turu kenn du ma balaame kenn porte de voix la am naa droit toog wax li ma neex am naa droit toog wax loo xamante ni day jaar yoon du ma dépassé dara ku ma mës a dépassé ci site internet bu ma génnee. kii Cheikh ni affaire yi demee tey ñëpp teg nañ seen bët. Cheikh yow boo amul noo mel ci réew mi lu ma la lijjanti mais Sidi la ma doon topp yeneen artistes yi topp sax way rek sama soirée taal pompe à gaz son bi nii damay ñii te heure bu ñu demee yàlla weer leen xoolal fii ak suba gannaaw suba weer bii di ñëw xam nga toppaat na ko ci lii xippi leen seen bët di seetaan site internet laay wax ragal lu ma li may wax xoolal suba weer gi ñëw ku ci nekk am nga droit féete fu la neex
Boucher Ketchup maa ngi moom temps yii passé naroon nañ fa am problème mais après damaa dem ba xam ne man benn fa erreur man maa lijjanti numéro woo ko téléphone et il est fier ci li mu doon ba bi may ñëw xool naa SOTM am na Boucher ñëpp xamee nañ ko Pape Diouf te loolu la bind Pape laa bëgg mooy sama xarit ku ko laal na ma ne ku laal te di laal Wally Seck laal nga ma am naa droit wax comprendre nga Boucher laa gëm mais ku gëm Sidi gëmal Sidi mais di ko jàpp di gololoo di def nii te Sidi xale la c'est un jeune sama grand la sama mag la mais xale la man duma ko meree day def li muy def mais ñi nekk ci ginnaawam ñu ngi koy tooñ moom nag dem na ba xam loolu mais xamatul na lay génnee c'est ça le problème dem na ba xam ni y a un problème mais xamatul lu koy génnee xamatul lu koy delloo ginnaaw. ñu ngi réussir li muy def parce que fi ne boo tuddee Wally Sidy Diop ngay tudd fexe na ba gagné loolu ci Sénégalais yi. léegi loolu la bëggoon. waaw léegi loolu mu bëggoon noonu xam nga am na quoi waaye looloo koy fayit maa la wax li yoon bi mu continué ko jaaree. Wally du mës a génn wax xam man Wally la am droit tuddul Wally la am droit waxal Wally Seck sa entourage ak ñii ñëw sa kër seggaat leen di leen xoolaat man samay esoti am na ñu may xool ñu dem kër Wally non buñ sañoon Sidy Diop mooy doon Youssou Ndour Sénégal. lu leer la li ma lay wax ak mu leer li ma lay wax ak mu leer te dina leeri tul dara dina leer. dugg na studio mi ngi enregistré son bi nangam parce que heure bi la Wally nar a génne yooyu yëpp information la yoo xam ne si ñoom ñu ngi koy xam ñu ngi koy jot. mais Cheikh maa ngi ci forme de maa ngi liggéey instant bi non taluma combat bi instant bi maa ngi ci corona bi yàlla na fi corona bi jógee Cheikh Sidy Diop Wally Seck amuñu problème bi ci ginnaaw la Wally nag amuta problème kenn. Wally Seck laa la wax man maa ngi gis ay esoti ay nit yi dem këram ak nit yi nekk ak moom ñi ñëw soiréem di ko baatare di ko def nii buñ sarañoon Sidy mooy doon Youssou Ndour Sénégal. di fréquenté di def yo xool des affaire bi tey nu mu demee lay la mais léppay leer koo xamante ni boo ko Wally nen la quoi nen waaw maanaam comme moom ab xeer la quoi dama juum Wally ab xeer la ñun jëm doomu aadama bu koy soxla rek yaay doon nen moom xeer la quoi ku ko yéenee def ko ni ko yàlla def doomu aadama nga ku ko yéenewul defoo ko ni ko yàlla def nen ngay doon boo waxee ci moom lu ñaaw da ngay kalaatewu boo waxee ci moom lu kiiwul mooy loolu waaw imagine rek bi ñu dalee wax Wally nii affaire yi ñu ngi kii xam nga ñoom ak ménagères yi problème ñoom ak diw problème ex kii rafetul quoi mais tamit gis nañ ci avancement parce que ku wax Wally di nga wax Sidy loolu la ci bëggoon mais looloo koy fay waaw looloo koy fay